mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. soɓe sa keyomiɗa mi payi armel ni kam mbaɗi ɗefɗi mi ñani ɗi mi wugis fam woni ñannu mbay tamit ɗin maɗimin ko feewi sos sunfi ɗemin tigui hommira feewi sos sunfi jërëjëf payi wax dëgg yàlla mu dund ko fàtte benn xëy fekkee ko mu gàccaate ndeysaan voilà asalaamaaleykum mbokk yi tey ji ñu nekk ni gàmmu Loukhous Diora tey ñu ngi ci kër gi nga xam ne moom mooy këru Mbaye Thiombane ñëpp ràññee nañ ko ci gàmmu gi fekk fi ay wëllëram ay jarbaat bi waan en tout cas daal ñu ngi fii daal jàkkaarloog suñu papa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax de mani mini Mouhamadou Thiombane Daaru Loukhous Mouhamadou Thiombane macha allah boo ayta fam Mbaye Daaru wote dana wonu Mbaye Thiombane mi yaakaar tabiti fo Mbaye Thiombane gammi mandene ni koko def di deddu aduna bona dawru ko fe harale adjana wota fi accede neni fi santi ji bisi gammi Loukhous wote ya gamma o sama ajna Mbaye data sama aj ta gamma hitom boy Loukhous tugune Loukhous be Mbaye beera ta wala ho gamma kon ni fun toog be Mbaye data a njoɓodi ɗi sañce helde njoɓodi way hele fonwa o hitom no santuino ko e eno ñandura bis boni sayi payi hon armel nin hon bammeli hon ñaniɗɗi ɗi soɓe sayi keyomiɗa mi payi armel ni kam mbaɗi ɗefɗi mi ñaniɗɗi mi wugis fam kono ni ke ajekiɗo ɓe ɗi yin funna ɗumin ko ɓatto habra ɗumin ko defto kilifa gan ci liggéey ci darje rasulillah jërëjëf kon bona Adama Ndiaye bona waɗoro baax a baax mais ron fayra waaw boo ayta gammi Loukhous wote boo defar femme nijaay Mbaye Daaru ku ci nekk ràññee kadara di gamme Loukhous Diora benen ni wote faymine won woyi di bise fa ajuteer waaw bisi be day wax dëgg yàlla di bisi boy Loukhous Diora waaye yee lukki tax min aji waxti ɓe ni mi toknara da nijaay so Mbaye Daaru nda ɗefi ɓene ni cagaye mu cangre ɓoye Loukhous sa wax dëgg yàlla ɓo tout centirtori ɓoye fi dëkke Loukhous sa fesantirde yiɓama waye Mbaye mo wona ɓooti ɗi royoway ndax ɗi royoway Loukhous waye ɗi royoway e Morolan de ni nek Tiwawon tigi fe cappe Mbaye Thiombane jambarti fayri kelo ta yende hen ni jambartara ɗa yenga hani kopa tahtari yonanta tahtari sérigne tahotarra kono ɗi cang Philippe guinera jommoli i jaafa wax dëgg yàlla ɗi deddi yo addino ɓone ñannor nek ɗemin feewi sos sunfi ɗemin bammeli kopa netti ɓone ñannori yeenga xam ne humo cagade deneni da ɓo tuh ɓoy fo won rek fay wonɓede Mbaye wax dëgg yàlla yiire haalde rek hende ne jambar on ɗemin kopa fayri ɗemin kopa yeremni ɓo eri ñannoro nek fon fi ƴenga hande fon i jarbat ƴeera somi koye Seynabou Thiombane ɗam deg Ndiayen somi jarbat ɗina yatoɗa ɓahi Mbaye konde fon addera fon ayoto biti fon ayoto kot ana biti ɗi nijaye fon wayre ɗi daari tudduy gammi ɓenen kono ɗo homade kon tamit bise ɓenen ɗi waxti ɓe fon ayede waxti ɓe fon tok awa ni woɗɗe sañ gammina ɓum ñira ɓo sañ gammin yi ɓo min tamit ɓo pangina kono ɗo fe jeeɗon ayi tamit ɗon no bugu fosol i jafara ɓo eron nagguermur ɓono santoyron ndax ron min bañca hal fanfa kon sa ɗon te ɗon tem jangguin waye nag yeeron pagor ɓeera lahte yina feeñal ni yene feeñal rek ɓoye nga xam ne xam pangra buwoto ɓoyi feeñal mbirɗo ɓoyene feeñal mbirɗo tamit acca faɗɗiron jërëjëf kono ɓo santedoron ɓo guermutoron ɓo noron jërënguen jëf ɓoni ñannu Mbaye tamit ɗin maɗimin ko feewi sos sunfi ɗemin tigui hommira feewi sos sunfi jërëjëf machallah papa ñu ngi lay nuyu man mënuma wax
sama xol def fees mun na macha allah mbay géer gu ne fanaan nañu maax moom fii bi Jolof fii bi Daar fu ne fanaan nañu maax moom ku xam mbay teraanga nga xam ci moom ak teggin ak am jom ak am fayda waaw ak tabe mbay lu mu am alalam bu bokk ko ñëpp waaw waaye wax dëgg yàlla dunu ko fàtte benn xëy fekkee mu gàccaate ndeysaan xam naa ne dañuy jéem a góorgóorlu rek parce que comme jaar nga ak moom fu bare yaakaar naa war nga mën a wax lu bare ci moom ndax tey jii gis nañ ni bésu gàmm la te ñëpp ràññee nañ ko fii ci biir Loukhous gàmmu yi da ngay jéngu rek nga wax dina am tey ñoo xam ne duñu mën a seetaan gàmmu gi ndax jaloore mbay ak tabeem ak ñeme joxeem dina tex tey du bari ñu mën a fanaan ci gàmmu bi ndax mbay waaw daf ko doon animé carrément mbay wax dëgg yàlla képp ak waxal yàlla am na fi at muy jëli fali reer pëli muy jëli reer be ñu ne ko bu yeboo yow li nga jëli reer bari na def wuti gett béy dal di yënd béy ren di mu ni jabari kaay na dem mu peese béy waar ba mu fees ceeb mu indi ko fii jabari fanaana togg ba bot see loolu mbay mu ne ma lii des ci sama dund dootuma acc ci penc bi yoon lii des ci sama dund gàmmu mosan joomi indi yëkkam rey ñëpp fii lañu doon daj mbay wax dëgg yàlla mbay amul kem mbay amul morom amul kem liñ koy ñaanal rek yàlla na ko suuf oyof si ko wax waaw parce que Serigne ndax keroog bi ma ko fekkee hôpital mu fekkam ñu dagg tànk bi mu ne ma Mamadou ma ne ko naa mu ne ma fii lii du dee xam nga luy dee ma ne ko waaw mu ne ma bañ a wàcc kenn mu ne ma njaboot gàngoo foofu rek laa jaxasoo waaw waaye jërëjëf vraiment xolam tooy na li mu wax si macha allah gis nañ ni carrément xolam tooy na lu ko xolam tooy nag dafa am lu mu fàttaliku rek ndax ki nga xam ne tey jii mooy moom lañ tuddee bés bi de Mbaye Thiombane yaakaar naa ni fii Duudu Kenn Mbaye da doon dal ak moom fii ba heure tànt bi jot ñu dem bu duggee ci tànt bi aussi ñëpp dinañ yëg ni dugg na fi nga xam ne moom mooy tànt bi te da koy animé ba fajaat kon macha allah ñu ngi leen di gërëm ba sant dañuy wër rek ak témoignage ci nga xam ne moom mooy Mbaye Thiombane waa Loukhous jël bés bi jagleel ko tuddee ko kon fii mooy këram macha allah nañu continuer ci témoignage. teraanga bu mosaan tam xarit jot dina jëndal mot bu mot a jël fukki mata bu ne junni mbaa junni nangam bu daal di ko sarax te du yàq dara ci ay ci programme mbay benn jëmme la woon dootul am morom amul fii morom mbay benn jëmme la woon waaw Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.